bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi bii mooy bindub ñaar fukkeel bi ak juróom benn ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat wéetal yàlla. démb ñoo ngi woon ci bind bu xam ne bu doy waar la, muy ne leeral ne bokk na ci bokkaale wala sax mu gën a rëy ci lu ñuy bokkaale yàlla wala ci yi ci gën a foor la bokk mooy di wàllu ci lu dul yàlla. nit ki nga xam ne dafa nekk ci xat-xat di ñaan keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala, oto bi buy bëgg a këpp wala avion bi bëgg a daanu nga gis ñuy ñaan lu dul yàlla pour mu ñëw wàllu leen. ñu wax ne googu bokkaale day même ñi nga xam ne sax ñoo doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bokkaale kat ñooñu sax àgguñ ci woon, daawuñ ko def. ñu wax aaya yi tegtale loolu. mbokk yi bindub tay bii bala ñu dugg ci geneen xeetu bokkaale nañ taxawaat nag ci loolu. ñu laa biirante nag moo di ne tey day kuy waxal yàlla rek te wax dëgg rek ñor la, te wax ngir ay intérêt rek taxul ngay wax, ngir parparloo taxul ngay wax, waaye dëgg rek nga bëgg a wax, da nga yëg ne nag ji jàngoro moom tas na lool ci suñu réew. tasin gu fees ba nga xam ne foo dugg boo doon sakk say nopp sax da nga ko gis, da nga ko dégg. kan ci ñun moo mën a dugg oto ba oto ba di bëgg accident te du dégg ñuy bokkaale yàlla, saaru bokkaale yu mel nii? kan ci ñun moo gis ak lakk di lakk wala ngelaw luy upp di yàq lu dul nga daal di dégg tàmbali bokkaale yi daal di tàmbali? nit ñi daal fuñ jàqe rek lañ dencoon ci xeetu bokkaale yi moom day daal di feeñ, nga dégg ku ne ak kam yi woo. mbokk yi léegi nag nañ laa biirante moo ndax dañuy toog rek di gëmm suñuy bët di sakk suñuy nopp naan dara amu fi, dara amu fi, bokkaale amu fi, bokkaale amu fi. loolu moom la ñuy tuddee raggantey gannaaw. raggantey gannaaw moo ndax dañuy toog rek naan ñii daal dañoo xamul rek, nañ leen bàyyi, dañoo xamul. loolu mooy ñàkk yërëm. moo ndax dañuy toog rek naan yàlla de du leen ko jàppe. kay yàlla kay dana ko jàpp, ndax bu doon ni ku koy tooñ ci bokkaale du la ko jàppe kon kay mu baaloon maami yonent yi. Ibrahim, suñ maam Ibrahim alayhi salaam, baayam ci boppam tey looloo ko dugal sawara. da doon jaamu xiram, da doon bokkaale yàlla ba faatu ca. faatu googee mu faatu ca bokkaale moo tax yàlla jéggalu ko, ma nga sawara. te mayul suñ maam Ibrahim mu ràmm ko, mayul keneen mu ràmm ko. nga ñëw ci mbokk yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi taxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di Abu Talib ci boppam, ak li mu daj ci daawa bi, li mu daj ci aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak coono bi ko ci fekk, xiif yi mu ci daan def, lor yiñ ko ci daan lor, lu ne la ko jaraloon ba ci bakkanam. waaye tey yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na ma nga sawara. la ko fa dugal
moo di ne bokkaale yii ci la doon loolu la doon def te moo ne kat Abu Taalib mooma àggul woon ci bokkaale gii ñuy tudd de muy wàllu ci waxtu tartar daw ko def moom daal bokkaale ñaan la daan def bokkaale yi ragal aw xërëm bokkaale yi muslu ci xërëm wala yu mel noonu waaye bii ñuy tudd nii sax moom àggagu ci woon mosu koo def wala boog gisuñu fuñ koy defee parce que ñoom daawuñ def boobu mooy waxtu tartar moom dañ daan ragal dañ daan wéetal yàlla duutuñ ko bokkaale kenn léegi nag bu dee ne ñooñu nga xam ne tey jii bu doon ne aw askan dana mën a sowe nit wala wàccuwaayu nit ki ci ku baax dana mën a sowe nit mais kon ñooñu mën a sowewu kii baayu yonent la kii mën naa ne la moo gën a fort ci yonent bi baayam sax parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam moom dafa teel a faatu gisu ko sax kii moo ko yar maanaam kii mooy baayu boppam daanaka te yërëmoon ko yërëmiin goo xam ne bu baayam ba ko jur judd nekkoon sax mën naa am du ko yërëme noonu subhanallah tey dara taxul ñu mën a dugg àjjana lu dul ne bokkaale leen téye fa nekk kon buñ dee fob bakkaar bu garaawee noonu am risque bu toll noonu ñu gis suñuy mbokk nekk ci ñu di ko sobental naan amul solo de wallahi xamuñ li ñuy def lu mu wala boog ñun yéene wuñu suñuy mbokk àjjana dañ leen a yéenewul àjjana wala boog dañu xamul kon gravité bokkaale fan la tollu yàlla mooy li yoo xam ne yàlla da ko mënta muñ du ci muñ dara du ci muñ ku koy def ko ne boo ci tasee moom musiba la parce que fam ko toll la dafa rëy kon nag jugaat ci day jot na ku ci ne ci ñun tey boo xooloon sa famille boo moytu da nga gis sa mbokk yu la jege léeg-léeg sa yaay léeg-léeg sa baay léeg-léeg sa maam léeg-léeg sa nijaay léeg-léeg sa ne yoo xam ne yaa ngi leen di gis ñi ngi def bokkaale yii nii ci lu leer nañ ñi bu ñuy ñaan dañuy ñaan lu dul yàlla buñ jaaxlee dañuy wàllu ci lu dul yàlla nga dégg loola xam ko bu wér ne lii bokkaale la ginnaaw biñ la joxee firnde yi ci alquran ak sunna léegi nag mu des nag moo ndax da ngay toog rek di seetaan naan amul solo moo ndax da ngay toog rek di leen bàyyee ay nit yoo xam ne ñoom ñoo leen di gën a poussé ca bokkaale yooyee ñoo leen koy rafetalal suba ak ngoon ñoo naan leen affaire bi foofu la ñoo naan leen lii moom bu ngeen ci mënee faatu leen ci di leen ko sax ba keroog ñu cay faatu yow mi nga xam ne xamoon nga li yàlla wax ak li yonent bi wax nga am lu la leer nañ ci ne kii ci bokkaale la faatu subhanallah booba nag nga door a taxaw naan ay waaye ndax yàlla dana ko jéggal ak du ko jéggal ndax yàlla dana ko jox ngànt ak du ko jox ngànt waaye yow de yërëmoo ko moom boo ko yërëmoon wallahi da nga ci jóg taxaw ca wax ca def ca jéem koo jottali xam-xam moo xam da ngay fexe ba kaset yi ñuy def àgg ci moom wala da ngay fexe ba yeneeni waxtaan àgg ci moom wala yow sa bopp yaay waxal sa bopp waaye daal dana doon lii la gën a itteel ci lu lay itteel kan ci ñun tey moo yëg ne ak këru mbokkam ma ngay lakk te mbokkam ma nga ca biir mu yëg loola ba pare dem tëdd di nelaw du ko ittewoo ndax ku defoon loolu kooku danañ ko wax ne ko am yërmande la wallahi kooku amul yërmande yëg ne sa mbokk mu la jege ma nga ca biir këram di lakk nga tëdd sa néeg di nelaw te mën a daw sowe ko mën a daw dajji buntu yi génnee ko ci defoo ko bàyyi ba mu lakk ci biir ba faatu ngay door a nag andiwu nag di ko dëjal wallahi yërëmoo ko kon nañ gën a yërëmaan nag suñ mbokk yi nañ gën a xam dansé bokkaale ci société bi nañ yëg ne affaire bi lu garaaw a garaaw la fa yàlla ñu teel cee jub nag pour di sowe koñ mën a sowe balaa ci nit a faatu ndax kat ku xas faatu kat liñ ci man
mooy ay waay daal di fopp suñu loxo rek teg suñu bopp toog ni ceel waaye nit ki moom bu xasee faatu ci bokkaale dalatul xel dëgg la nag bu fekkee ne ca la faatu te fekk kenn musta taxaw di ko woo ci wéetal yàlla xamul luy wéetal yàlla message bi agsiwul yi kenn ku ko mas a jàngal amul kooku de moom mbiram ma nga ca yàlla mën na ko jàppal ngànt parce que nee na moom wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'asa rasulan nee na duñu mbugal lu mbate ñu yabale ndaw kon loolee ndaw lay wax far force mu agsi ba nit ki xam ko bu ko bañee nag ñu door a xam waaye day daa wóorul kon nañ jéem a àggale wéetal yàlla gi ci famille yi mbirum yërmande la du woote ci parparloo de du woote ci kaay leen bokk ci mbooloo mi kaay leen génn ci mbooloo mi waaye kaay leen wéetal borom bi la mooy kaay leen dugg àjjante mucc sawara loolu nag woote bu mel noonu ku ne war ngaa fexe ba sa yaay bokk ca sa papa bokk ca sa nijaay bokk ca say maam bokk ca ñëpp bokk ca ndax bu ëllëgee moom mu leer ne la ñii moom ci wéetal yàlla lañ faatu nga xam ne moom ay yeneen bàkkaar yeeg yëpp parce que nit ki bu xasee faatu ci wéetal yàlla bàkkaar yeneen yi li muy bari même bu doon dañ koy mbugal ci bàmmeelam même bu doon alaxira dafa nar a jot mbugalam waaye du ca sax yàgg-yàgg day génn maanaam bu xasee faatu ne moom wéetal na yàlla mooy yàgg-yàgg dana dugg àjjana te wéetal yàlla googu mu wéetal rek yàlla mën na ci sukkandiku jéggal ko mboole mi bàkkaaram du ko sax mbugal far waaye nag bëgg yóbbaale bokkaale kooku moom mbiram kenn mënu ci dara yonent bi li muy rëy garaat fa yàlla mayu ko muy ràmm ab bokkaale kat waaw lu yonent bi mënul ndax nit nag keneen nit mën na ko ku la ko wax mi ngi lay nax kon bokkaale kat moom bu xasee faatu ci loola jeex na mooy nag moom dugg na ci mbugal moo xam ne dafay tàmbali te du dakk mukk léegi nag ndaka la ñuy xamee mbir mi foofu la dansé bi toll ñu gis ne bokkaale googu mi ngi ci société bi nekkin koo xam ne gu doy waar la ñu gis ne mi ngi tas parce que ay nit a ngi koy tas ci société bi ba pare nag ñun ñu toog rek tey suñu loxo naan affaire bi garaawul affaire bi kay garaaw na tey ci suba koo xam ne ndeysaan ci yenn ci réew yi la dëkk toujours daf may faral di wax ne ay mbokkam day ndeysaan dañoo duggagul ci lislaam muy mébét loolu ñu dugg ci lislaam di leen woo ba yaayam ak baayam sax dugg nañ mais ay mbokkam yi ci des ñu ci bari dugguñu tay mu xibaar ma ne ma sama maam day mooy yaayu papaam dafa faatu di ma wax nam ko bëggee woon maam ja bu ko daan gis nee na day jóg sax di fecc ndax maanaam kontaante gu ëpp gu muy am ci moom naan ko ay waaye sama doom bi subhanallah bi muy wax loolu ma tàmbali di ñaanal maam ji mu ne ma moom ci kéefër la faatu di maam ji duggul woon ci lislaam ci ay bokkaale la nekkoon ci ak kéefër la nekkoon ba ca la faatu mbir ma triste wu lool moom mii wax da ngay yëg ni naqar toll na ko foo xam ne man mi mu koy waxe xol sama xol daanaka xaw naa dagg ndax lu tax day waay xoolal maam ja fi mu tolloon sët bi ak sët bi fi mu toll maam ja te tey maam jooju raw na ko dem na faatu na ci kéefër moom mii li mu koy bëgg yàlla mayu ko sax mu ñaanal ko yàlla mayu ko sax laa ilaha illallah lan moo gën a metti lii dëgg la nag moom doon na def effort ci maamam jooju yàgg na ko woo pour mu dugg ci lislaam maam ji demoon na banaan ko sax waa bis boo ñibbisee ba toog mën danaa dugg waaye gis nga mbirum faatu moom du xaar loolu faatu na ca waaw loolu du ko dal ci maamam tey kan moo bëgg loolu dal ko ci sa maam kan moo bëgg loola dal la ci sa mbokk
nga toog di ko seetaan ci mbir yoo xam ne mi ngi koy def te ay bokkaale yu wóor la doo dem leeral ko doo fexe ba génnee ko ca doo di ci def benn effort xanaa di ko reeka di ko bàyyi noonu rek ba keroog mu xëy ni ci faatu te fekk boo ci defoon effort rek mën naa mu jóg ci. tey ñu bari ñuy tàbbi ci bokkaale yi dara taxul ñu tàbbi ci lu dul ak réer rek la ay nit ñoo leen sànq ay nit a leen sànq réeral leen ba dugal leen ca yooya boo ci defee effort taxaw leeral ko leeralin wu baax ànd ci yërmande da lay wuy si bu dee ne yàlla nar na ci moom aw yiw léeg-léeg nag mu bañ kooku moom nga xam ne yàlla moo ko dogale noonu waaye li ci gën a bari dañ lay wuy si bu dee ne ànd nga cee ki teggin ànd cee ko nooy mu doon laabiire te bañ a doon xuloo parce que nit it lam nekk nag boo ñëwee di ci xuloo moom du la wuy si mukk da ngeen cay noonoo rek boo ñëwee di ko ci ñàkk teggin du la mas a wuy si boo ñëwee di ko waxin wu tàng du la mas a wuy si waaye boo ñëwee di ci laabiiranteeg moom ndànk-ndànk di ko wan danger bi nekk ci lii di ko wan li nekk ci leen koy woo bu yàggee xelam dana ubbeeku mu wuy si la kon nañuy jël méthode yi ñu mën a jël yépp pour fas yéene leen a woo nañuy toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom ci mbir mi nañ leen koo ci am WhatsApp am dee ko yónnee message yi loolu nañ ci bàyyi xel sa mbokk yi boo leen mënee fexe ba ku ci ne boo xëyee nga yónnee ko message boo xam ne daf koy woo ci li yàlla bëgg ak li yonent bi bëgg defal wallahi mën naa doon sababu nga sowe ko mën naa doon sababu loola tax ba mu génn ci bépp mbir mu yàlla bañ nit koo fexe day ba sowe ko ci bokkaale ba mu leer na la kii moom bokkaaleetul te ci yow la jaar bay boo nga xam ne nit nga sowe ci sawara te kooka de lum jëfati ci kaw suuf yàlla yow la koy bindal te loola rek mën naa tax yow yàlla jéggal la ba faaw kon nag nañ gën a yërëmaat mbokk yi nañ gën a yërëmaat nit ñi ci taxaw ci jéem leen a sowe génnee leen ci lépp lu leen xam ne ak bokkaale la yàlla nañu yàlla yërëm ñun ñëpp yàlla nañu yàlla faat ñun ñëpp ci wéetal yàlla képp ko xam ne tey yàlla nattoo na ko ak bokkaale yàlla na ko ci yàlla génnee yàlla nañu yàlla wan xetuk bokkaale gu naqari gii akuk nëbaayam akuk salteem bañ looñu ko yàlla nañu yàlla wan parfum bi nga xam ne moom la wéetal yàlla ay xeeñ yàlla nañu ko xeeñal wéetal yàlla ak ni mu neexe ci xol yàlla nañu ko yàlla yëgloo wéetal yàlla ak fam toll yàlla nañu ko yàlla bëggloo ñu bëggee ko noona ba faatu ca yàlla na yàlla def heure bu ñu gënee dund rek suñ xol yi di gën a jëm ci wéetal yàlla di gën a bañ bokkaale ak di ko sori ba keroog mu ñuy faat ci loolu ñu taseeg moom borom bi fekk gërëm nañu fekk mësuñ koo bokkaale kenn yàlla nañu yàlla musal ci képp koo xam ne dafay woote ci bokkaale mbaa mu koy dox di ko tas mbaa mu koy rafetal ci bëti nit ñi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk